waaw maa ngi lay ziar. nga war a final. waaw. yaa ngi door a final ren wala. waaw maa ngi doog a ren. daa mel ni ba nga commencé ak léegi yàgg. déedéet ñaar lamb rek laa bëre quoi. waaw. nga bëre ordinateur daan ko. waaw. yéen ñaar mu jege waaye bëgg di bëre muy métti. loolu la rek. waaw lamb la rek du dara. waaw. Birame Mbissine moom ku ko xamul dégg nga turam. waaw. Birame Mbissine bu nekk à 100% rek. waaw dina xam ne ñëw naa de. du yomb de. waaw du yomb. xam nga ki nga war a bëre. waaw am naa ko. gis ngeen bëre. waaw daan naa ko benn yoon. benn yoon ngeen bëre nga daan ko benn yoon. waaw. kon xam nga ne day jël si revanche am. waaw. du yomb de. du yomb de. looy wax waa Biibaan waa Ñaaxaar waa Fatick. am si bëre yëpp maa ngi leen di gërëm nag di leen sant nag surtout waaw. ñoo ngi lay jaajëfal. ok merci beaucoup. Touba ziar. aca Boucar delloo na. borom campement. waaw maa ngi nii de. Buuru Saloum. maa ngi nii. Sine moom mënoo koo moom ma ne fi. waaw Sine de waxoon naa la sànq si. Sine mënoo koo moom ma ne fi. waxoon naa si njëlbeen daa ne la borom Sine ñëw na tey. nga war a finalu. waaw maag Birame Mbissine. xam nga ki nga war a bëre. xam naa ko waaw Birame Mbissine xam naa ko. nee na ma daan na la benn yoon de. benn combat daal la ma sa daan rek siiw. moo foog ni moo man ñëpp. mais daan na la. tey lay leer. tey lay leer. waaw da ngay nangu daan na la wala daan na la. tey lay leer. revanche nga jël si. waaw. boo ko daan tam revanche nga jël si. dama ne la dama koy daan tey. Birame Mbissine ku ko xamul dégg nga tëram. waaw bi mu daanee rek. war di ko forcer rek nag. amul kum daanul. moom lu mu jël si làmb daa war a fay rek. amul kum daanul. waaw moo waay Boucar bàyyi ma waay xam. mën bëre moo tax mu daan rek. non loolu. mën bëre. heure la dinaa ko jàngal bëre tey incha allah. Birame Mbissine. à suivre. incha allah. ay ca final baa ngi noonu. final. diggante Birame Mbissine Sène ak Toubacouta. may ziar lay de seen borom mbéle ngëj maam Waly Sène. Cheikh Ndiaye borom mbéle Kajaw grand marabout maa ngi koy ziar. di ziar Serigne Bass Serigne Mbayang Loum sama Serigne. oh si 50 borom lat maa ngi aare borom tilki sama gaagaay. Toubacouta Birame Mbissine Sène. combat revanche. Birame Mbissine nee na dama ko daanoon. Touba ñëw ne damay fayu jàngal ko bëre. Birame Mbissine Sène Toubacouta. combat derby. combat choc. Birame Mbissine Sène Toubacouta. ayca Birame Mbissine Sène Toubacouta. arbitre sifflé waat na. Toubacouta Birame Mbissine Sène. di nuyu sama frère Modou Sao depuis Jaxaw. Toubacouta Birame Mbissine. Semou Diouf maa ngi koy nuyu di ko ziar. Toubacouta Birame Mbissine. Cheikh Touré ziar naa la borom Jaxaw Sine. Ibou Sène borom Jilas. Toubacouta moo féete ndeyjoor. Birame Mbissine Sène moo féete càmmoñ. Toubacouta Birame Mbissine Sène ñaari mbër yaa nga ca. final baa ngi noonu final poids lourd. fii si Mbele Kajaw. Toubacouta daw na jël na ko Birame Mbissine bañ na Touba jël na ko. Birame Mbissine bañ na Touba jël na ko Birame Mbissine bañ na. oh Toubacouta Birame Mbissine Sène. Birame Mbissine dina am avertissement. Toubacouta moog Birame Mbissine Sène. final baa ngi noonu. arbitre dans les normes Birame Mbissine daa waroon am avertissement. Toubacouta Birame Mbissine Sène. final baa ngi noonu. Ibrahima Diouf depuis France maa ngi koy ziar. Toubacouta Birame Mbissine Aliou Sarr depuis Brésil Daouda Ngom. Matar Kanté Ibrahima Wade doom lay Ramdan Fakhoman. Matar Kanté sama doom yaay maa ngi lay bëgg di la ziar. Yoro Kanté ziar naa la. Toubacouta Birame Mbissine. sama tooma Boucar Dione doom ndeyam ngoo. Elas Ndiaye asalem. Mame Waly Sène Fakhoman maa ngi lay ziar. Toubacouta Birame Mbissine Sène. Elas Ndiaye ak Modou Mbaye depuis asalem maa ngi leen di bëgg di leen ziar Amath Sall sama frère. Toubacouta Birame Mbissine Sène. final poids lourd. combat derby revanche. Birame Mbissine a ko daanoon benn. Toubacouta nee na Birame Mbissine Reug Reug moo ko siwal ndax li mu ko daanoon. ma ne ko Birame Mbissine daa bëre ba daan Reug Reug. Toubacouta Birame Mbissine Sène. final baa ngi noonu. Mbayang Loum Momo Ngom ñoo fi nekkoon. fii si Mbele Kajaw ak Lutte TV may nuyu sama frère Ablaye Sarr borom Ñaxar. waaye Bour Sine kenn du la fàtte wala ma ne ku mandoo fen faxat na ko mu mooy Toubacouta jël na tànk Birame Mbissine da koy dej wala Toubacouta jël na tànk Birame Mbissine. Toubacouta Birame Mbissine Toubacouta jël na tànk ba. oh war na ko ndombo. Toubacouta Birame Mbissine. Toubacouta am koy tar ma ngay bañ. Toubacouta Birame Mbissine Sène. Toubacouta daan na ko. Toubacouta daan na Birame Mbissine Sène jël ba rëy na.
Ça c'est Doudou Sané, le grand champion qui nous vient de Diofior, qui est en train d'illuminer Mbelaka Diaw. Vous le voyez, un jeune tenace, pétri de talent, Doudou Sané, qui a disputé récemment un combat à l'arène nationale. Il a fait son baptême de feu. Doudou Sané qui nous vient de Diofior. waaye Mbayang Loum a ngi noonu. Seri Bassirou Sarr, elle est en train d'illuminer Mbelaka Diaw. Ça c'est Moussa Mbodj. Sama goro la Mbodj a ngi noonu, sama goro. Kii di frère am di Assane Mbodj. Waa Mbelaka Diaw a ngi noonu. waaye Mbayang Loum a ngi noonu. waaw beneen saltige a ngi noonu. Yaram ma nga tàng. Yaram bee tàng. Aïcha ñoo ngi ak Faly Mbodj le président lamb ji jeex na Faly ñoo ngi lay ziar. waa delloo ziar Boucar na nga def ça va. ngeen tëgg lamb ji tool nii mbooloo bi wuyu si mbër yi ñëw ndax am ngeen satisfaction. tey moom am nañ satisfaction parce que affaire yi bëri na mbër gars yi bëri nañ ko tey woy neex nañ tëgg yi neex na waaw te public am respecté am nañ respect quoi. mu mel ni lamb bi lamb bu mag la organisation bi mbaa duy métti. organisation moom métti na waaye daal l'essentiel daal li ñu soxla woon daal bëgg na mu réussir liñ mun a def daal pour mu réussir am def nañ ko pour lamb bi réussir waaw incha allah. léegi lii moo nekkoon seen ñaateelu édition parce que daa mel ni lamb ju mag la. waaw xaw naa yàgg moom xaw naa yàgg trop xam na parce que depuis si paa yi la ba après paa yi bi ñuy commencé jël ko nii. man maa ngi si am comme naa si 2 ans ou 3 ans nekk comme président lamb bi quoi waaw. est-ce que mën nañ leen xaaral ni ngeen tëggaat beneen lamb fii ak saison bi di tëj. non ñun moom foog naa saison bu nekk daal benn lamb la ñuy tëgg quoi. benn lamb la ñuy tëgg quoi. naka ngeen gisee liggéeyu Lutte TV ci lamb. non Lutte TV moom foog naa di ko jaajëfal rek di leen di ñaanal donc ñu gën a dem kanam rek affaire moom rafet na trop. gars yi ba kontaan quoi. ñoo ngi lay jaajëfal.
simla